dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi mu ngi noonu li waxkat ba doon wax naan xam nga lan la tey mu neex tey rek nag mu neex ma Ousmane Sonko daal démb ca Ndakaaru njaay rawatina foofu nag ca diwaanu si bi ko daan taxaw na wax fukki dëggam jëmale ko ci ki nga xamante ni nag moom moo di Barthélémy Dias ci attaque yeeg menaces yeeg ak arme yu nga xamante ni daal jàpp na ni que Barthélémy Dias daf koo génn ngir attaqué seeni cortège Ousmane Sonko nag commencé ci la nga xamante ni moom moo xewoon bis bu njëkk ci campagne bi moo di attaque bi nga xamante ni attaqué woon nañ ko cortège Abbas Fall ñaareel bi mooy itam la nga xamante ni moom moo xewoon ke diwaanu Koungheul ñetteel ba nag xewoon démb ke diwaanu Ndar war nag Ousmane Sonko nag ne léegi nag caaxaan faaxee bu di nag Barthélémy Dias dafa yaakaar ni moo ñu moom tey rek mu neex moom Ousmane Sonko nag daal di ñëwaat ci fukki at ak juróom yu nga xamante ni daal moom Barthélémy Dias jàpp ne daal dafa yaakaar ni lu ko neex mooy def moom saa Ousmane Sonko dem nag ba naan man mi maay premier ministre su ma neexee léegi-léegi mbir mi daal di jeex mu ne nag moo tax sax waxoon naa ka nga xamante ni moom lañ dénk wàllum biir réew mi di ministre de l'intérieur ngir mu daal di àddu wax ma ko nag en tant que premier ministre waaye dama ko waxoon en tant que Ousmane Sonko candidat Pastef ngir daal mu bàyyi xel Sonko daal li mu jàpp rek mooy moo di ñoom jamono bii dañoo sonn dañoo dee dañoo damm dañoo tàyyi ndax nag saa su nekk rek moom Barthélémy Dias mu ngi xool ay porox ndool yu nga xamante ni daf leen koy attaqué lu ci mënti am daal Ousmane Sonko sax dem ba di naan nag moom jamono bii lutul génn Ndakaaru njaay ndax sax newoon na dina waroon na dem ca Bignona ca Médina Yoro Foulah yooyu yëpp nag daf ko daal di met da ko nag taxaw jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom moo di Barthélémy Dias Sonko nag li mu ne daal Barthélémy Dias moo di bu di nag léegi ñeme nga xamante daal Dakaaru njaay borom ñëw na te sax nee daal Barthélémy Dias dootul campagne ci diwaanu Sénégal ndax nag li nga ko may dafa ëpp moo Ousmane Sonko daal démb gis nañ caractère boo xamante ni caractère bu mat sëkk la jàkkaarloo ak ay militants ni leen bu kenn tàcc bu kenn wax daal déglu leen ma ndax li muy wax daf maa ñor ndax bëgguma nag ñu yaakaar ni dama koy soofantal campagne daal mbokk yi jàpp leen daal jamono bi sagar ma ngi xeeñ diggante waa Pastef ak ña nga xamante ni ñoom ñooy waa sàmm sa kàddu la andi nag la xew ca Ndar daal moo di Ousmane Sonko dafa ni daal Assane Diouf dafa dégg ay nit ñaan Ousmane Sonko mu wàcc daal jaar fu daal di garaaw moom nag li mu jàpp daal moo di ñooñu nag lépp nag la nga xamante ni ñu ngi koy def nag nañu dëggal seen bopp xam ne nag léegi daal caaxaan faaxee lay jot na gannaaw dee lu ci mënti am daal campagne bi nag bu ñu moytuwul daal fa mën a jëm baaxul moom njiitu réew mi nag ci fàttali sax fan yi daal woote woon ànd ak jàmm woote woon na juboo ànd doon benn waaye tam nag waxtaan sénégalais yi ba képp koo xam te ni daal choisir nañ la nga xam ne nag yoo leen tànn waaye nag jamono bi daal lii xeeñ neexul ndax nag Barthélémy Dias daal moom taxaw téema fas yéene àggali la nga xamante ni moom moo di campagne am Ousmane Sonko na ne ko nag doo fi campagne lu ci mënti am daal Ousmane Sonko nag moom teel naa jox gis-gisam ci mbir mi rawatina nag mu daal di joxoñ nga xamante ni sax moom moo di jiw ngi dénk wàllum biir réew dem sax ba naan gouvernement Sénégal daal lii fayit la ci ñoom ndax nag daal neen daal lépp lu nga xamante ni daal ay matukaay la waroon nañ ko jël bu yàgg ngir surveiller la nga xamante ni moom moo di candidat yi Ousmane Sonko daal dem sax ba naan yemoo foofu nag xam leen daal moom Barthélémy Dias jënd na ay jaas yi jënd na ay paaka jënd ay ngànnaay waaye dem sax dem ba jënd la nga xamante ni nag moom moo di ay pompe à gaz ak ay gaz lacrymogène ngir di ko naa yoo fas yéene attaque la nga xamante ni moom moo di ay nitam Ousmane Sonko nag daal nee na Pastef mooy parti bi gën a rek Sénégal nag waaye jamono bi mooy parti bi nga xamante ni nag moom moo gën a sonn waaye nag léegi nag jeex dàq amatul may dara boobee jamono itam daal Ousmane Sonko ay natangoom ci politique itam ñu ngi koy tontu ci wàllum transhumance bi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko Chérif Mahmoud Dia nga xamante ni nag moom moo jiite lii di mouvement Macky rek ne nag daal gaa yi tey leen am ngeen ngor ay yéen ñi nga xamante ni Macky Sall amul lu mu leen defal lu woon ci kër àdduna Macky Sall amul teraanga bu ngeen sëkkul ak moom ngeen xëy bëgg ko bàyyi dem fekk ñeneen te ña nga xam te nag ñooñu bëgguñu leen faalewuñu leen safawu leen kon nag gaa yi toog leen gore xam ni kat ba muy neex yéen ak Macky Sall la woon kon nag bu naqaree toog leen ngeen xam ne daal fa ngeen jëm kenn bëggu leen fa kenn nawlawu leen fa gaa yi daal am ngeen ngor ndax rek bi ngeen di nguur kenn jigul feneen daal di ñëw ci yéen kàddu yooyu daal la Chérif Mahmoud Dia président mouvement Macky rek daal di yëkkati waxtaan ko ak waa Thiès Info moom nag li mu jàpp daal moom moo di Macky Sall mooy sama candidat moom rek laa am moom rek laa xam te nag facilement yéene topp ci keneen ko dul président Macky Sall mi fi nekkoon njiitu réew moo Chérif Mahmoud Dia ndax dangaa bàyyi politique mu ne man kat bàyyi ma politique daal waaye daal maa ngi xaar bu fekkee Macky Sall na ñëw na ma nekkaat ci nag bu ñëwaatul nag ma xam ne daal nii la ko yàlla tuddee ma dellu ko daara ja kàddu yooyu daal di yëkkati jox ko ñi nga xamante nag ñoom ñoo di waa Thiès Info keneen itam ki ci adresse moom moo di Ousmane Diop bokk ci coalition jàmm ak njëriñ moom itam daal amul leen loo xam ne daal fàtte na ko ci yàq ko ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo transhumance yi jàpp daal Pastef nag jamono bi ab pôle marit la
la bu nga xamante ni daal yu yàq yëpp foofee lañ koy sàndi moom Ousmane Diop daal dàqoorul biir ñoo itam te ña nga xamante ni ñu ngi bàyyi seeni ay parti bàyyi ña nga xamante itam ñoom lañ nekkaloon démb ak barki démb fas yéene fekk ñoo xamante nag bëgguñu leen soppuñu leen safawu leen nawloowuñu leen Ousmane Diop daal li mu jàpp rek moom moo di daal jamono bii benn coalition moo baax muy coalition jàmm ak njëriñ mooy bu Amadou Ba moom sax dem ba naan moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax ñun ñii la wax ngeen voté ndax nag nee na bi mu wootee jàmm la wax Ousmane Sonko itam daal dem ba campagne li nga xamante ni moom moo di njëriñ Ousmane Diouf daal jàpp ni nag ñaari yooyu boo ko boolee nag moom moo di jàmm ak njëriñ ñeent fan den nag dese la nga xamante ni nag moom moo di candidat yi képp kenn ci ñoom yaa ngi dugg ci biir Sénégal ngir waxtaan ak sénégalais yi ngir daal convaincre leen ba ñu mën laa yóbbu foofee ne ca pencum ndaw réew ma kan mooy gagné majorité kan mooy siège loolu daal le 17 novembre incha allahu taala sénégalais yi dinañ ci àddu wax kan la ñu àndal ca boobee jamono daal Sénégal képp kenn ci ñoom yaa ngi déglu candidat yi ci ay programme ci ay diggé yi nga xamante ni daal jàpp ma nga ni kat buñ la yóbbee foofee ne ca pencum ndaw réew ma di nga soppi Sénégal ak ni nga ko mënee par rapport nag ak projet de loi yi nga xamante ni ñu ngi koy andi foofee ne ci assemblée nationale beneen mbir itam bu nga xamante ni rek ba tey mu ngi wëy di lëmbee Sénégal moom moo di mbirub ki fi nekkoon ministre des finances daal di génne àdduna fan yi ñu wees ci diwaanu France moo di Mouhamadou Moustapha Ba moom nag daal ay mbiram ba tey daal mu ngi wëy takku suuf ndax nag soxnaam ñu ngi ñuy xamal ni que convoqué woon nañ ko déglu ko moom nag itam daat na ñaaw du baax a baax ci anam bi nga xamante ni daal noonu la yëgee faatu borom këram ndax nag moom soxnaam buñ sukkandikoo ci la nga xamante itam daal wax na ko enquêteurs yi li mu xam ne daal moo di borom këram bi mu demee France daal la ko gëy a dégg woo na ko message na ko tontuwul daal ay fani fan nag mu daal di am njàkkare ci la ànd ak benn mbokkam daal di dem fekki Moustapha Ba fa nga xamante ni fa nekkoon li ko njëkk a jaaxal nag moom moo di bi mu ñëwee ci appartement ba nga xamante ni foofee la Moustapha Ba daan nekk nag dafa fekk ni daal kooku dafa daal di génn nee na daal mu dékki-dékki jaaxle woo ko jotu ko ñu ne ko daal ñëw na ci pharmacie bi daal di wut la nga xamante ni moom moo di garab xibaar nag ya nga xam ne itam nag jotaat na ko moom di soxna Moustapha Ba daal moom moo di sa jëkkër dafa amoon li nga xamante ni moom moo di malaise bañ daal di ko yóbbu ci benn hôpital bu nga xamante ni mu ngi ci diwaanu France foofee sax la daal ñàkkee bakkanam ba niñ ko wonee la nga xamante ni moom moo di néew ana lan moo xew procureur nag ba tey jii daal mu ngi nii di def ay gëstoom xool dëgg-dëgg ana lan moo daal di faat Moustapha Ba ndax nag moom procureur li mu jàpp daal moom moo di mbir mi daal du neen xool ita nga ca waaw loolu saa itam tax na itam ba tey jii nii ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay mbokki Moustapha Ba mën a gunoo jot la nga xamante ni nag moom moo di autorisation ngir daal di koy jébbal boromam foofee ne ci diwaanu Nioro nit ñaa ngi wax commentaire yi bëri na lan moo war a faat Moustapha Ba lan moo tax déewam nekkul naturel loolu lépp daal nekk nag ay laaj yu nga xamante ni itam sénégalais yi ñu ngi koy waxtaanee kan moo def jëf ji nii mbaa yuxu du jëf fi nga ko fogeewul lu ci mënti am daal procureur nag moom daanaka nag mi ngi def la nga xamante ni nag moom moo di liggéeyam bu baax a baax tëb si ba lum ci wone ndax du amal itam beneen liggéey bu ci am lu ci mënti am daal sénégalais yi nañu xaarandi ca boobee jamono nag moom Moustapha Ba daal ay mbokkam leen rek lañu yàkkamte moom daal ñu fexe jox leen la nga xamante nag moom moo di seeni néew mbokk boobee ngir daal ko jébal boromam am sax ñu naan moom Moustapha Ba mérité wul lii ndax itam façon service bu nekk daal na koy rendre ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa Sénégal njaay ñu àddu itam ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni nag ñoom waa commissariat central bu Diourbel def nañ ko daal di teg loxo nag ka nga xamante ni nag moom moo faatoon délégué médical boobee nga xamante ni daal daanaka moom ci ay kanamu ñaari doomam lañ ko faatoon faat bu ñaaw gannaaw nag juróom benn suspect yu nga xamante ni daal ñoom jàppoon nañ leen ci mbir mi nag bi lee yoon nag daan nañuy jàpp ka nga xamante ni daal moom lañ jàpp ni moom moo faat mbir mi waagee nag di wëkki turu Afay moom nag gannaaw juróom benn weer yi nga xamante ni daal kenn gisu ko yaakaar ni nag mbir mi jeex na fàtte nañ ko suul nañ ko loolu nag moo tax nag mu daal di ñibbi ci këram gannaaw nag ay renseignement yu nga xamante ni nag ñoom waa commissariat central bu Diourbel jot nañ ko lañ ko daal di fekk këram nag waxtu yi 3 heures fekk nag boobu añ na ba teg ataayam di naan lañ ko daal di jàbbee nag yóbbu nañ ko foofee nga xamante ni nag moom moo di ca police bu Diourbel moom nag daanaka nag jamono bi ñu bëri jàpp ni daal Sénégal la nga xamante ni nag moo fi am ci wàllum ñaawteef daa bëri li nga war def rek moom moo di képp koo xamante ni daal rey nga nit nañu daal di rey mu jeex tàkk dañuy àddu itam ci beneen mbir bu nga xamante ni daal xew na samedi bi ñu weesu ci benn hôtel bu siiw bu nga xamante ni nag mu ngi foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay di ab benn xale bu nga xamante ni daal daanaka mu ngi wokki turu a puy am ñaari at xale boobu nag daal moom moo daal di génn àdduna dafa daal di lab ci piscine bu nga xamante ni moom moo nekkoon ci hôtel boobee ne bii nag itam daal doole ko ci ay cas yu nga xamante ni daal dañ koy nemmeeku yenn saa yi ci yenn piscine yu nga xamante ni daal dañ koy gis ci hôtel yi wala salem daal ñu bëri nag daal di sampal ak anam la ñuy defee surveillance ci wàllum piscine yi ba nga xamante ni yenn saa ay xale yu bëree bëri dañ ci amee ay gaañu wala saa itam am te ñu nga xamante ni fa la ñuy jaaree daal di ñàkk seen ba nag lu ci mënti am daal mbir moomu nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie daan nañ ci ibbi ab l'enquête ngir xool dëgg
dëgg ana fan la wànnante di mujj ak gëtëm. ñu tëjee ko itam ci beneen mbir bu nga xamante itam daal nay xew foofee ne ci diwaanu Vélingara mu di benn joueur bu nga xamante ni daal mu ngi wëkki turu Sékou Sané moom nag moo daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar ndax nag ci entraînement bu nga xamante ni daal mu ngi ko doon def ci benn choc bu nga xamante ni daal amoon na ko moom ak benn moroomu joueuram daal ci daal di ñàkkee bakkanam daal di fay jaaree génn àdduna ñu ngi ñi xam ne saa itam daal moom ci ab kade bu ñuy woowee ASC Entente bu Vélingara foofee ne daal la daal di nekkoon moom nag daal nañ ko yóbbu ca poste santé bu Vélingara ngir daal di xool fan la wànne si di mujj ak gëtëm ci mbir moomee ne mbokk yi mu ngi noonu lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi am mbégte kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di leen jox di daje suba ak jàmm ci seen revue de presse waaye nag mbokk yi ñun du ñam ak yéen foofu ndax nag ku ne xam na ni bis bu nekk rek dañ leen di andil la nga xamante ni moom moo di seen fait divers préféré andil leen ay cas yu doy waar waaye nag bi la yoon nag koo xamante ni daanaka chaque jour daf ñuy bàyyi xel chaque jour daf ñuy topp daaj ñuy nettali nag mbir mu doy waar bu nga xamante ni nag moom moo ko daal di dund nekkoon nag ab footballeur bu xarañ ci wàllum nawetaan waaye nag moom daal dafa mel daal dafa am mystique boobu ne daf ko topp ba tey mënu koo bàyyi dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu un peu ni mbiri demee bu ko defee yéen itam bu dee am ngeen ci xalaat ngeen dimbale ko ci ñu teewlu ko. jëloon ay jafe-jafe yu métti waa ci mouvement nawetaan dans la zone 6B Dakar. nekkoon zone Yoff dans la commune de Yoff waaw maa ngi doon jouer sama première année en junior avec ASC Entente ñu gën ko xamee ci commune de Yoff Xurwër bon foofu laa nekkoon doon jouer sama première jouer naa fa cadet presque 2 ans sama première montée en junior ci la ma yàlla nattoo ma jëlee ci ay jafe-jafe yu métti ci situation yu mystique yoo xam ne ni dundee naa ko su ma ne situation mystique nag ñëpp xam nañ li ci mystique ci football Sénégal ak mystique mu doon mystique rek mu yam waaye dafa doon loo xam ne man ni ma ko gisee ak ni ma ko jàngatee ak ni ma tegtal li ñu ma jox man damay jàpp ne ce sont des sacrifices humains des sacrifices humains yooyu dafa révéler des secrets joxe des visages joxe ay nom te duma kuy ut nag solution yaakaar naa waroo nëbb ndax ku bëgg ñu fajal la sa jàngoro yaakaar naa amoo dara looy nëbb te man mii xëy nag yàlla bindew ma doon ragal waaye jaaxle rek moo tax waaw mais sama situation maa ngi ko jëlee ci ASC Entente ñu naan ASC Xurwër zone 6B en 2013 ma bantuwaat ko waaw ASC boo xam ne nii bon nii woon na doole lool ba ñun jeunes yi fa nekkoon à chaque vacance dañuy motiver ci leen ñëw leen jàppale seen ASC ci zone bi ndax néew nañ doole mosuñu am benn compétence par rapport ak suñuy équipe adverse ak suñuy quartier yi nga xam ne soit mooy ñi ñu waroon bokkal de jong compétition à fin d'année léegi nag bon jafe-jafe yooyu ñu gisee ni situation mystique la waaw ci année boobu 2013 boo xool man ci laa acté woon ak feebar bu métti jotuma eggali compétition yi parce que ñaari match laa mujjoon dem joué ko premier match dama joué titulaire deuxième match bi dama joué comme remplaçant waaw mais nag situation yi mystique yi man moo ma xañ waaye am na ñenn ñu gis samay morom waaw ñu gis ñi manifester non seulement jëmalewuñu ko ci benn équipe mais ñoom dañoo manifester ci yenn joueurs yi nga xam ne dañu bokkoon ci biir équipe waaw sans oublier nag y a des joueurs yi nga xam ne foofu lañu jot a jaar dem signer contrat professionnel ñëw ci Ligue 1 bi ba commencé génn Sénégal di dem football à l'étranger du ma ñàkk bañ a citer le nom de Alassane Ndao bu nga xam ne moom dama ko ciblé woon ak certains joueurs yi nga xam ne dañu participer woon ci des phénomènes de sacrifice humain commençant par certains dirigeants de l'ASC Entente ak yenn joueurs yi nga xam ne nii dañ man après à travers ci biir quartier bi dañu doon jouer des scènes mystique contre man su may dajante ñoom ci mbedd bi am na luy ay sort yu may jeté
am na ay phénomènes comment dirais-je comment dirais-je yu ñuy engendré envers sama doxin. am na ay paroles yu ñuy déplacé yu ñu doon déplacé jëmale ko ci man mooy le cas de l'ex-joueur de Dakar Sacré-Cœur mooy Alassane Ndao sans l'oublier je vais citer son nom dinaa citer ku mel ne Aliou Ndiaye ak tant d'autres ak ay membres staff ASC Entente yoo xam ne dañ ci bokk ba ci seen coach bi ñëpp bon raison pour laquelle demoon naa ba ay jamono bindoon benn plainte bindoon ko parquet du comment dirais-je le parquet du procureur de la République boobu jamono jooju Bassirou Faye moo fi nekkoon bindoon naa tamit plainte adressé ko le président du tribunal d'instance grande instance au palais de justice Lat Dior mooy tribunal de Dakar mais ñoom ñëpp dañu rejeté woon samay plainte classé ko comme comment dire sans suite bon mu doonoon lu ma métti ma demoon fu ne demoon naa rajo bi ñuy déménager bi au niveau de Kër Massar après 2017 la ñu déménager département bu Kër Massar avant boobu sax nekkul woon département waaw si dañu ñëw commune bu Kër Massar ñëw fii côté plan Jaxaay. mbokk yi dégg ngeen première partie boobu nga xamante ni expliqué nañu ko la nga xamante ni daal moom lu mu wax moo di daal dafa nekk koo xam ne dañ ko daal di yàq dañ ko daal di liggéey te li ko war a nag moom moo di nawetaan ba war a nag instant bi moom li yàlla xam doy na depuis 2013 ba tey moom xam ngeen ni yàgg na loolu am na 10 ans et quelque waaye nag loolu moo ko topp ba tey jii daal moom mënatul def dara amatul liggéey xam naa dañ leen di bàyyi ngeen continuer déglu un peu li mu doon wax bu ko defee ñu ñëwaat ak yéen un peu. benn yi nekkoon Rufisque def ay phénomènes yoo xam ne man ba léegi man xaw ma affaire bi nag jële ma kaw situation mystique bi di kenn man ne ma jëlee ci ay jafe-jafe sama jàng yàqu sama carrière sportive yàqu jusqu'à présent mënuma am carrière bu baax ci football jàng moom waxaale ma ko parce que foofu laa bàyyi jàng ba léegi nii jusqu'à présent je suis chômeur aw ma ay yite aw ma dara damay nekk di taxale de gauche à droite affaire bi métti samay parents xam nga maanaam mënuma sax expliquer seen ni lu mu demee waaye loolu daal lu ma gisoon mooy ñi nga xam ne dama bokkoon sax sama équipe waaw joueur yi ma bokkoon même mayo ñoom ñoo doon manifester yi jëm ci man bu palais de justice la jom nit bu fa toogee mën na clamer wala mën justice am na yoonu football ñu suñu bëgg-bëgg rek ngir fet rek donc ñun daal ñu leen di ubbi suñu loxo ñu leen di ubbi lu dul dëgg rek du dëgg waaw. dégg ngeen daal tuuti ci la nga xam ne daal moom mu ngi koy dund te mu bëgg nag ku ko jàppale loolu nag wax dëgg fa yàlla ndax moom instant yi amatul métier temps baa ngi dem ku ko mën a jàppale daal koo xamante ni daal mën nga koo dimbali ci liggéey waaw ndax moom bi muy wax démb daanaka sax ñun moom suñu yaram xaw naa daw ndax xam naa ni moom dafay bàyyi xel suñu émission yi chaque jour moo tax mu woo ma waxtaan ak man itam daal bëgg ko jàppale ci lu waay doon nag ba mën a jàpp dara ndax itam mag la soutien de famille la seen kër waaw soutien de famille la seen kër mu ngi noonu daal léegi nag képp ko xam ne itam daal mën nga ko jàppale daal mën nga bàyyi sa numéro wala sa email ki suuf moo message la bu ko defee incha allahu taala ñu xool ni nga ko jàppalee daal ndax moom daal jamono bii kaam kii dina trop ndax nag moom lii saa la tëjee ñu bàyyi ngeen déglu. bon li ñu dund métti na trop waaw métti na ça fait plus de 11 ans mënuñu redémarrer suñu activité mënuñu dellu si suñuy carrière jàng bi moom waxaale ma ko donc loolu moo tax moo ñu doon poussé pour ñu ñëw fii bon pour jéem a pas comment dirais-je faire part aux citoyens sénégalais ou bien comment le monde intellectuel waaw di ut nag ndimbal ak mbaaxu doomu aadama yi waaw ngeen fas yéene ci defal ñaan rek wala ngeen taxaw ñu waaye luñ ci am xel rek bu rafet rek donc ñun daal ñu leen di ubbi suñu loxo waaw vraiment donc seen mbokk seen xarit kii moom moo koy ñaan ci seen waaw merci jërëjëf yal na leen yàlla may yéen jàmm ak mucc waaw te di leen muccal
à chaque fois si seen pexe noonu yal na yàlla sàmmal leen avec l'homme et le remède de l'homme. Donc ñu suñu demee ba nekk ci njaaxle rek donc li ñuy war mooy dañu wàccee suñu bopp parce que ne feddantiwaat kóllëre ak doomu aadama yi nga xam ne tamit yàlla may na leen xel bu sell, yàlla may na leen baax wala may na leen taxawaay ci àdduna wala am nañ xam-xam boo xam ne ni xëy na buñ ko partage suñu jaamu yàlla bi maanaam jafe-jafe dina jeex wala saafara dana am teegi jamono fi mu nekk nii waaye mi ngi jéngu fu ne waaw mais léegi nit daal doyul te nit mooy nit matul rek. gars yi kon mu ngoog man daal xam naa ne daal bu dee mën nañ ko jàppale sax même bu dee lu mu def lu mu liggéey wala ko mën a jël mu liggéey daal na ngeen ci jàpp bu baax a baax lépp na li ko waral moom moo di nekkoon ndaw xam nga comme ndaw bu nekk rek am yaakaar ni nga nag sport mën na la dimbali di rêver dem ba signer pro ba finalement nag sa àdduna yàqoo nii dégg ngeen ko nag mu ngoog mais daal ku ci mën a jàpp rek daal mën nga jàpp ci affaire bi daal ku ñu def ci ñu itam bu ko defee nañ la woon ban yoon ngay jokkoo ak ñun wala sax ci numéro Thiès Info bi nga xam te ni yenn saa dañ koy wane waaw mën ngeen cee jokkoo noonu bu ko defee nag bu ñu ko defee rek incha allahu taala ñu jàppale ko ndax fii c'est une famille chaque jour dañuy gis ay nit ñu nga xam te ni dañuy waxtaan ak ñun dañuy dugg wane la nga xamante ni moom moo di seen bëgg-bëgg ñi naan ñu il faut ngay wax sa tur ak yooyu waaye nag ñun franchement nous sommes là pour tous waaw. muy xibaar yi opposition pouvoir ak yëpp lañ fi boole yemale waaw dañ ko ñun duñu joxe ay xibaar yoo xam te ni pour lu neex Masamba la wala ma dem déedéet dañ koy def ngir ñëpp xam li xew waaye tamit nag itam yenn saa maanaam bu nit amee soxla itam daal dinañ ko def bu baax a baax ba nga xamante ni nit bu ci jàpp daal itam ñu xam ne lii daal c'est une famille bu nga xamante ni chaque jour ñun ñëpp ay àndandoo bu ñu yeewoo ñun ñu nekk ci defar xibaar yi jox la yéen itam ngeen nekk di ko partager di ko aimer loolu mooy Sénégal loolu mooy àdduna ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi kon mbokk yi mu ngi noonu ñaan yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ànd kook seen mbokk Aboubacar Anne bëgg nañ loolu mbokk yi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm incha allah.